Ndoye gi noonu xale bi yaraax baa ngi noonu ndeysaan pare na sumeeku na lay laaxe la laa yëkkati na loxo ba waaw xoolal la mu def na demi flexion jogaat cey Moussa Ndoye l'enfant chéri de yaraax ndeysaan gars yi nee nañ ko affaire bi yow la caatu yaraax la àndal cey Moussa l'enfant chéri de yaraax a ngi noonu taaliba Serigne Babacar baa ngi noonu ndeysaan ma ngay def ay étirement caatu yaraax la àndal mais Fallou noo gisee xale bi. non man li ma gis nii musuma koo gis. cey lii. te caatu yaraax la àndal de. caatu yaraax la àndal. ndeysaan yor na ay keesu suukar woo jàmbaar a ngi noonu de maraab di boobu la àndal ndeysaan ay keesu suukar la yor. caatu yaraax a ngi noonu ndeysaan woo jàmbaar lay defal étirement woo si ngoon ndeysaan. mi ngi fi parce que booy wax ak moom dalay déglu booy wax ak moom dalay xool te maa ngi koy gis muy reetaan ndeysaan bopp
xale Bawol bi dafa mën bis dafa day waajal bis te bis di waaj laaj yëpp koy jox xam ba mu mat macha allah Assane yàlla ko bis bi ci macha allah moom lu mu amul ci lamb dafa jot macha allah moom dara jomb ko ci lamb
lamb la ko Pikine bu feñ dara bul ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel sa borom waaye loolu boo di jege leen nag seen i tànk jege leen loxo yaa ngi laalante waaye combat capital la Alioune Seye 2 dafa toll ci war a dem wen si tamit ndaw la loo xam ne ay année balance ko tardé lool ak lamb ni tëre teewul waaye bu war a dem na combat bu métti la ñoom ñaar ñëpp dafa capital yi Alioune Seye ngoy mime pour dox si kawam waaw lu mu yàgg la dina dem Alioune Seye mépp na daje naa moom doon na ko droite Alioune Seye doon na ko droite waaw jël na coup Quench jël na coup bu garaaw bu ko encaissé dina wàcc de waaw Alioune Seye ngi mépp di dem ci kawam Quench arrière na Alioune Seye daje naa moom daje nañu Alioune Seye doon na ko jàppante nañu Quench ngi arrière ba xam ne Alioune Seye la arrangé ba xam ne Alioune Seye numéro 2 la arrangé loolu xamoon nañ ko jàppante nañ bàyyi wallaay waaw ñu ngi lew toon Dakar nañ lew toon Quench xeex bi baaxul si yow Quench xeex bi baaxul loxo yi xeex bi baaxul si yow Quench jàpp moo ko arrangé dafa yooru moo ko arrangé ak ko damay ragal mu yooru ji dem waaw dina yooru mais bu yooroo nag nga xam lu may fekk de oh bu yooroo am na effet oh bu yooroo du baax de oh bu yooroo nga xaar Alioune Seye jub na jeg moom loolu mooy avantage am oh bu yooroo ay bu yooroo nga gis ni garaaw jël na ñaari coup yu métti waay ñaari coup yu dal yoo xam ne yooyu baaxul moo tax mu dal ci combat bi moo tax mu dal instant bi ko sànni ko rek du baax Alioune Seye numéro 2 ko mooy lambolo bu Boy Niang xarit bi lambolo bu Boy Niang di baalu ak ñëpp di baal ñëpp ak yow amee loo kenn ak ñaanal champion bi bu baax Boy Niang 2 waaw ak ni sax ñu jigéen joor na jël ko Alioune Seye génnee na ko Quench jël na ko Alioune Seye numéro 2 génnee na ko ñu lew tool ñoom ñaar Quench gënaat na ko Alioune Seye doon na ko droite Alioune Seye doon na ko droite Alioune Seye doon na ko droite doon mu daanu mbaa du fi am doon mu daanu mën na am doon mu daanu mbaa du fi am kaw Alioune Seye moo koy def Quench moom démb dina doon Alioune Seye ragal naa loolu attention Alioune Seye attention Alioune Seye attention Quench attention Alioune Seye attention Quench attention Alioune Seye attention Quench attention Alioune Seye oh la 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 lew too ñoom ñaar lew too bi tiibaat na Quench daa bëgg a apprécié combat bi waaye Alioune Seye du ñeexu ñebe Alioune Seye mbër moo am seen lépp waaye yàgg na ci làmb nag lekk ko ci ci gaay yi nekk mais daa am seen lépp dëgg la ba pare bu tuddee ko ba nga xoolee xale yi duñ ko yóbbu dara Quench ñam na ko waaye lew too bi commencé waat lew too ba tey yaakaar naa daal bu ñu jàppante rek dina war a sotti 5 minutes de combat 5 minutes de combat arbitre bàyyi leen ñu bëre rek ñi ay jàmbaar lañ ñu mën ñu koy def bàyyi leen ñu bëre waaw jàppante nañ baaraam Quench sànni na mais li muy xeex baaxul baaxul Alioune Seye door na ko droite Alioune Seye dooraat na ko Alioune Seye dooraat na ko Alioune Seye ngi dox si kawam Quench mooy su droite bi day yàq sa combat Alioune Seye ngi dox si kawam ñu koy miime waaw Alioune Seye door na ko droite Alioune Seye dooraat na ko maa du daanu xeex bi baaxul Quench xeex bi baaxul amul garde Quench xeex bi baaxul Alioune Seye ngi dox si kawam dama jàpp de Alioune Seye door na ko Quench door na ko droite may lew too moom maa bi métti na si Quench métti na si Quench Alioune Seye di ñeexu ñebe Alioune Seye di ñeexu ñebe di nga lew too Quench sànni na droite Quench sa xeex baaxul Quench Alioune Seye expliqué na Alioune Seye expliqué na Quench sànni na droite lew too ba tey lew too baa ngi continué Alioune Seye numéro 2 Quench 2024 jàppante mais loolu Alioune Seye may ko jàppante may ko loolu may ko mu yekk naka may ko mu songo may ko mu jàpp wallaay Alioune Seye dafa sànni ci làmb beneen Alioune Seye moom yéen a ngi si Iba Kane TV ànd ak Lambaloo waaw ndeysaan Iba Kane TV merci
lamb la